Wow.
Assalamualaikum. Ginnaaw bu ñu sant yàlla jëri ci yàlla Muhammad ñu ngi leen di nuyu ñëpp seen ak seen sant di nuyu suñu kilifa yi di nuyu suñu kilifa aada yi di nuyu waa jàngo bi nga xamante ni fi nekk ñu seen weeru koor yàlla ko yàlla jeexal ak jàmm ndax dafa naan dañuy demante ak ñoom duñ soriantoo yàlla yóbbuñ si jàmm ñu àggal ko si jàmm di nuyu nag ñu may toogal ci plateau bi sama mag Adja Malaga Jaga sama yaay Mboose Cissé ak sama rakk Codé Wade ñuy sant yàlla bu baax di julloonte bi di nuyu tamit waa 24 média ñi ngi leen di nuyu ñoom tamit seen tur ak seen sant di leen ñaanal jàmm studio bi yàlla na ko yàlla yàggal ci barke Musaa alayhi salaatu wa salaam yàlla yokk ko borom yokk ko ci barke yonent yàlla Muhammad. jërëjëf Adja Issa Sène ñu daal di jàll ci ki nga xamante ne moom mooy Adja Malla Gadiaga donc moom itam mu daal di nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu seetaan soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. maa ngi siyaare léegi siyaare di leen ñaanal tawfeex bu baax a baax dugg nañ ci bisimilah yal nañ ci génn ak alhamdulilah rabbil aalamiin. de ñaanal li ñu fi boole yal na ko yàlla saxal. yaa barke yorite bi. Adja Issa Sène bi nga xam ne mooy suñu njiit macha allah ci bot da njiit loolu nag. ñu koy yàlla ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. te wax ne yàlla nañ koy feetee at mu jot. at mu jot yàlla nañ ko romb ci kàttanu borom bi yaa barke yaa Rasulullah. di la siyaare yooyu itam yow Ibrahima borom studio bi yal na law. ne ko yàlla na sax. amiin amiin bi yàlla na passé di. amiin yaa rabbi di ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. waaw. Koddu
ñu daal di la dalal sunu studio bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet mën nga téye sa micro parce que moom mën na wax ci micro. asalaamaaleykum. maa ngi nuyu ñëpp di jiital si nuyoo bi suñu présidente Adja Issa di nuyu waa jàngu bi di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di jox ñëpp seen cër. di wax ne ñi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ni yàlla mayee ñu fekke ko te tal ko di wax ne lii lu ñu yàgg bëgg la lu ñu yàgg bëgg la xëy na tey la ko suñu borom doog a dogal di gërëm Saar nag mi borom studio bi di wax ne yàlla na yàlla yokku la fil ko yokk mbooloo mu jullit ci barke Seydina Muhammad sang jërëjëf soxna Koddu mu nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ni yéen a ko daal di rotal fii ci 24 Média TV alors ñu daal di sóobu nag ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi Adji Issa tey jii dañuy tàmbali tey ci bés bi nga xamante ni dañ ko jagleel jigéen ñi depuis démb ngeen koy fêté démb su ma jumul demoon ngeen fi nga xamante ne moom mooy mairie. maire Mbour aussi daal di am ay teraanga yoo xamante ne seq na ko ak yéen. alors ñu bëggoon leen a laaj ndax li nga xamante ni journée bii nga xamante ni moom ngeen jàpp di ko fêté muy ñu jagleel ko jigéen ñi. ndax li ngeen ci doon xaar yëpp mate na. waaw ñu sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu ngi sant bu baax ndax comme ni nga ko waxee rek démb monsieur le maire woon nañu dem nañu jox ñu suñu ay diplôme boole wax ju rafet ñu ngi koy sant tamit di ko ñaanal yàlla. ndax nag su ko neexoon du ko ci fekk ndax ñun moom bokkuñoo parti waaye seetu loolu dafa xore ni jigéeni jàmbaar dara la wër laaj leen teral leen ndax jàmbaar dañ ko wan ne ko yow jàmbaar nga ndax waaw kumba du jëriñu dara waaye day sedd xol day tax kii liggéey gën a sawar pour gën a mën a liggéey loolu tax dem woo ñu maire yi teral na kilifa yu bari fi nekk ci Mbuur dëgg yàlla ndax nit bu la defee teraanga rek wax ko jërëjëf wax nañ ko tamit jërëjëf noonu la waaw loolu moom def nañ ko démb noonu la alors Adja Malla ñu laaj la yow ndax tey ji nag moo nekkoon seen bés démb da ngeen demoon wuyu ji fi nga xamante ni moom mooy mairie alors tey bésub tey bi noo ko jàngate waaw di santal yàlla bu baax rek te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bisub tey bi moom macha allah ci bis yi la dëgg la ndax ñëw nañ fi ci suba añ nañu njogal nañu lekk nañ ba suur naan nañ bu màndi ñag lekk nañu fu suñu dara manqué wul daal mboolem loo xam ne jigéen war na koo génne rek bernde ko rek defal nañ ñu ko te loolu rek lañ doon bëggoon te loolu lañ ñu defal te moom lu mu bëgg rek ci lañ koy fekk loolu mooy kaay baax lañu bëgg kaay baax teraanga la waaw groupe ay baax daal ñoom wax dëgg yàlla mbir nañu tey ndeysaan masha Allah am na solo seral nañu suñu xol yëkkatil micro bi lekk nañu ba suur naan ba màndi foo nañu ree nañu daal wax dëgg yàlla ndax loolu rek la ñu dese tey wallaay ndeysaan ndax dem nañ la ñuy wax ne xat day weesu bote waaye nag léeg-léeg nga am nga moom sa bopp ci la bokk nga mën a bégal sa bopp tey daal dégg nañ moom ndeysaan bu dee dëgg rek la ñu wax ndeysaan am na solo dara manqué wu nag soxna Koddu looloo ci teg lu ma ciy teg mooy di wax ne rek 8 mars bi moom am na solo dëgg yàlla démb dem nañ mairie ñu sargal Adja Issa ndeysaan sargal bu neex ndeysaan di wax ne 8 mars bi daal tey marqué nañu torop di ñaanal tamit suñu waay dawlu yu fi jóge te fekke woon nañ ko daaw te ren fekku leen fi di wax ne lépp rek mbiru suñu borom la dëgg la di leen ñaanal yal na leen yàlla xare àjjana amiin di ñaanal tamit waa Info TV di gërëmaat Saar bu baax di gërëm tamit suñu présidente Adja lii yëpp moom la dëgg la ndax 8 mars bi neex na trop marqué nañu frappé nañu bu baax parce que bi ñu xëyee ba tey ñu ngi bégee ñun ku ñu xam ne ku ñu gis xam ne ñun julli ak jàpp moom la ñuy wax saa su nekk ci la ñuy nekk ak ay conférence ci la ñuy nekk ak jàng alxuraan tey nag xale yi moom dañ ne il faut que ñu bégee rek ñu bégee rek am na solo ñu bégee rek waaw ñu fekk suñu ñu fekk suñu ci wallaay ndeysaan waaw loolu am na ci solo alors damay ñëwaat ci ki nga xamante ne mooy Adji Issa ndax moom itam comme ni ñu ko waxee sànq am na ñoo xamante ni ñu ngi ko doon bokk ak yéen at mu jot ngeen koy feete yàlla dogal ñu dëddu dafay baax ñu rendre leen hommage ñoom itam ba seen i bokk xam ne wax dëgg yàlla dem nañu waaye yéen a ngi leen di fàttaliku Adji Issa waaw Saar xam nga léeg-léeg sax man boo xoolee si ngoon ñu ngi fecc jàpp sama loxo sama àdduna mu ngi tukki ndax
dafa am ñoo xam dañu cee bokkoon ci groupe bi. te dañ fay jógee. mu manqué ñu lool nag. ndax saa ñu dajaloo di fa reer suñu xel yi nekk ci ñoom. muy ko demee ni ki nii Fama Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm. Jena Fall Thiané Jongu. Fat Fay Ndour. Nogay Wàdd ñooñu dañ ciy fesoon trop. tey yàlla dooguñ jóge fi ak ñeneen ñoo xamante ni nii. njëkkoon nañ fi jóge mënoo lim ñëpp. waaye du ñu toog mukk ci àdduna toog jataay te suñu xel nekkul ci ñoom. ba tax na sax loolu moo ñu gën a naqari ba lii yëpp daawuñu ko def bàyyi nañ lépp. dañoo léegi julli jàpp julli bàyyi musique ak lépp ndax rek ñu ñoo àndal ñu dem. alaa kulli aal na mënta ñàkk. waaye tax na daal lu bari wàññee ko ci ñun. waaye tamit nag alaa kulli aal moom. jiitu ji nañu waaye ñu dañ leen fekk yàlla na yeex. ñu ñaan yàlla fa ñu nekk yàlla na leen gënal fii. mosuma julli mukk te ñaanaluma leen mosuma julli mukk te xalaatuma leen. ndax dañ ñoo manqué surtout Thiané ndeysaan ak Jeynaba. dëgg la ñoo nekkoon si groupe bi xumb na koy Wàdd ndeysaan. te wax dëgg yàlla daal manqué nañu bu baax a baax. yàlla na leen yàlla yërëm. amiin amiin xale leen àjjana ci barke yonent yàlla Muhammad. amiin dëgg la mu nekk lu am solo. fête bi comme ni ngeen ko waxee neex na car macha allah ñuy ñaan yàlla di ko fekke ay déwéni di ko fête kenn bañ a manqué mais lu fête bi neex terewul ñu wax ci jigéen maanaam place bi mu war a am ci société. alors wax naa ko sànq bu ñu waxee jigéen moom féetewoo kër gi lu fa baax mooma góor bu génnee xelam dal dafa xam ne la mu bàyyi ca kër ga tax na mu mun a nekk ci place su liggéeyam te dara du maanaam yóbbu xelam. ba leen di laaj yéen tey njaboot gi bu ngeen ko doon natt tey yar gi ci kër gi nekk nu jigéen ñi ci kër gi yéen na ngeen ko gisee. waaw wax nga lu am solo waay. waaw ndax jigéen moo yore kër. góor moom moo na dëgg këram defar këram. waaye jigéen di nekk ci kër ga moo tetti war a tetti xale yi. teg leen ci yoon. ndax boo ko tegee ci yoon rek ëllëg la. ndax dañu ne taabu jubee ku ñëw teg ci kaw. waaw kon nag loo gis dañ ko war a doore ci première ba. dëgg la jigéen moo yore kër. bu defaree kër ga mu jag. bu ko yàqee mu yàq. waaw njaboot ga da nga leen war a yoon teg ci yoon. waaw boo leen tegee ci yoon. ñu tegu ci yoon. dëgg la waaw ndax lu ci manqué rek. yow lañ koy wax. dëgg la góor moom dafa mën rek joxe dépasse am. tabax këram nga ne ci waaye la ci des yow yaa ko war a des. dëgg la waaw. moom laa ko gisee. soxna Koddu. waaw comme ni nga ko waxee rek. comme góor moom bu xëyee dem na. uti yow miy jigéen di soxnaam yow lay bàcc kër gi. yow yaa war a xool kër gi li fiy xew. di xool xale yi. xale yi bu ñuy dem école war ngaa xool xale yi seen emploi du temps. xam ban heure la ñuy dugg xam ban heure la ñuy wàcc tamit. di leen suivre daal bu baax parce que góor newu fi. bu guddee tam boo nekkee ci biir kër gi war nga xam sa kër kiy dugg. ak kiy génn. loolu am na ci solo trop. am na ci solo trop. waaw. Adji Issa ñuy faral di wax ne góor baax na jigéen baax na ndax jàpp nga ne tey jii fi jamono toll jigéen war na rek des ca kër ga di xaar lu jëkkëram indi mu daal di ko bokk ak njaboot bi. monsieur Sarr ñu ngi dellusiwaat di waxtaan ak yéen. loolu mënatul a nekk ci jamono ji ñu toll nii. fi mu nekk nii man jigéen ñi may àndal toujours dama leen di xamal ne leen su fekkee sa góor yàlla dimbali na ko sax su loo utalee sër rek fexeel ak ñambaas teg ca. dëgg la. ndax jigéen warutuñu yàcceer loolu xewi na. jigéen góor li mënoon bu njëkk mënatu ko. te ñun jigéen fa ñu mën a àgg góor mën faa àgg. dëgg la bu njëkk nag dañoo wax ne sa jëkkër nay génn yóbbul génn. waaye loolu léegi yàlla jëlee na ko fi ni ñuy yar suñu doom yi tëye fi mu nekk nii noonu lañu suñu góor ñi tamit ci noonu lañ tolloog ñun ndax fi mu nekk nii suñuy bëgg-bëgg moo bari. suñu góor ñi fi mu nekk nii seen dépasse doon leen sëkk soxla. dëgg la te it ñun fi mu suñuy bëgg-bëgg bari na. kon fi mu nekk nii moo tax mënatuñoo bàyyi kenn benn góor du yore kër moom dong. da ngay jàpp fii ñu jàpp fii. ñu àndoon uuf suñu njaboot yor suñu njaboot. loolu jamono ji moom moo xew. bu njëkk nag suñu maam xew woon. suñu maam ku góor kee dem ñëw lu mu indi rek nga yem ca kepp. lu mu la jox doy na la sëkk. waaye léegi comme ku mel ne man bëgg naa dàll boo xamante ni dafay cher bëgg naa or. bëgg naa sama këru bopp. bëgg naa sama lépp bopp. loolu sama borom kër mënulu ma ko. sama borom kër lan la ma mën a dépasse bu doy. ngay togg di yàq jox sa njaboot. di jox ñëpp ku ci waaye yemale nga jox ko ci. fi mu nekk nii loolu moo waral. pour góor di jigéen tudd góor di liggéey loolu xewe na si mim réew. bañ ne ko sax yéen jàngalekat yi da ngeen naan bu ngeen bëggee takk soxna da ngeen naan ndax mi ngi liggéey. bu liggéey du ngeen ko takk mukk. bu liggéey du ngeen ko takk kon nag jigéen ñi dañuy liggéey.
ndax jigéen ñi seen jàmbaarte ak seen bëgg liggéey moo indi tey bis bi ñuy yendu tey jii. dëgg la alors ñu gis ne wax dëgg yàlla macha allah groupement bu mel ni Kaay Baax yéen kenn du leen jàngal liggéey ndax tubaarkàlla yéen a ngi wax dëgg yàlla góorgóorlu bu baax a baax ci fànn boobu di organiser wu di natt di ci génne ay koppar yu takku ndax ku ñëw fii barki démb ci suukar si ngeen fi wàcce rek doy na exemple pour waa Sénégal jigéen ñëpp di ci roy alors ñu bëggoon leen a laaj nag loolu lan moo leen ko may. loolu liñ ko may yomb na àndandoo rek ak déggoo ak bokk xol ak bokk xalaat ndax su fekkoon ne bokkuñu xalaat du ñu mën li ñu man ndax suukar si bi muy door man maa toog ba yàgg rek man sa mujj peccor bi génn àdduna jénn ba yow màgge noonu amuñu nañ ñett ku nekk ñu di ko denc bu suukar si bu koor gi jotee ñu am ku ne saak suukar ñu ne ay ca am ay quelque ni ñëw bokk si ci te parce que koor gi jub si ñu génn ko mu neex ñu dem doon jënd ay fukki saako ak nangam mu del si ñu jënd lu mat 1 tonne 2 tonnes astafurlah 3 tonnes la ñu njëkk a jënd. ci la ñu demee nag ba fi mu nekk nii li ñu jënd moom xamatuñu mu toll. ndax defe naa ni yow mi nga xamante ni yow yaay wàññi xaalis bi di ko compter di ñu ko yóbbul banque xam nga ni li nga tiim. tey ko sa loxo xam nga ne xel loolu coomo mënu koo yor. ndax ay téeméer la. téeméer dërëm la ñuy natt. téeméer boobu nag yaa xam ñaata nga ci mën a natt. bu la neexee jël junni bu la neexee ñaari junni bu la neexee ñetti junni ndaxte koñ yi dañoo soriantoo. te ku nekk am nga sa càmmoñ loo xamante ni bëgg nga kooram neex. wala sa xaritu jigéen boo xam bëgg nga kooram neex ngan ko andi téeméer ma yóbbaale la kër Issa Sène. ba fee ñooñu dajale seen téeméer ngay dajale itam di indi ba ku ci mel ne sama yaay ji toog. am na juróom fukki saaku ak benn. kon loolu xam nga kenn mënu koo suukar ñaar mënu koo suukar. ci noonu daal lañ ko jàppalante ba defe naa fi mu nekk ni mbuur gi yëpp suukar la. ci Kaay Baax macha allah macha allah soxna Koddu ñu gis ne wax dëgg yàlla ci biir Kaay Baax ñu gis ne am na benn complicité maanaam ab déggoo boo xamante ne gis nañ ko seen biir léegi ma bëggoon la laaj yow mi nga xamante ne da nga koy dund ci biir groupement bi yow loolu lan nga jàpp ne wax dëgg yàlla ndax yëf yi famille la wala lan la. waa Sarr ma ñëw ci question bi ndax Kaay Baax. dafa mel ni ñun ñoo bokk ndey bokk baay. te boo gisee loolu jiit bu baax la. ndax jiitaluñ ba pare. fakastal ndax ku ci nekkul ci dëgg. dina la teg ci yoon. groupe bi amul xaaj amul seen ñëpp la yamale. ku ci nekk ci dëgg ngay dox. ci jub ngay dox. bu heure julli jotee danaan ñëpp jóg leen julli. ñëpp jug julli. bu heure waxtaan jotee. dañuy waxtaan ba mu neex. bu heure kaf jotee fecc dañuy fecc ba mu neex. suñu paree nag ñu jublu si liggéey bi. dëgg la teg ko normal. mu jox ñu ko it. normal. dëgg la kon nag ñun Kaay Baax gi ku fi ñëw rek. li ma wax rek ku fi ñëw. di nga am fulla am fayda. am personnalité. dëgg la ku fi ñëw te bokkoo sax bu yàggee da ngay bokk. dëgg la ndax ñu njëkk a ñëw ak ñu mujjee ñëw ñëpp a yem ñëpp la yemale. amu ci xaaj amu ci seen. te xolom bii moom li ko ci yàlla defal moom rek la ko yàlla defal. ndeysaan waaw dëgg la moom rek la ko yàlla defal. waaw dëgg la soxna Malla ñu gis ne yéen daanaka yéen a féetewoo yéen ay mag ñi ci biir te groupement bi boog am nay mag waaye am na ñoo xamante ni ñoo gën a féeti ndaw ñu gis ne wax dëgg yàlla jaxasoo bu am solo moo ci am ba ràññewuñu kan moo mag sax ak kan moo màggul léegi ñu bëggoon la laaj yow loolu nan nga koy dundee ci biir groupement bi. waaw soo ma ko laajee dinaa ci sawar lool. ndax lépp moom ñuy toog la. ndeysaan Adja Issa. ndax tey bu amoon nu muy defee tey du demee noonu. dëgg la xejoon na mag xejoon na xale. yëkkatil micro bi ku ñëw tey ak ku ñëw bërki démb la yem. ku ci nekk jox la sa gën. dëgg la ñun ñi nga xam ne ñooy mag ñi dañ ñoo respect. lu nekk la ñuy defal. dëgg la lu nekk la ñuy defal. suukar sii. dara gënu koo metti. wallaay ndeysaan téeméer ba mu nekk ay millions yi millions. waaw kenn xamul nu mu toll. dëgg la te lépp ci moom la bu ko neexoon mu ne du ma ko def. wallaay ndax ndeysaan mag dama ngi jëm si mag. métti na dajale xaalis moo gën a métti. dajale xaalis moo gën a métti te dara du ciy uli bopp. dëgg la suukar si ku nekk gis na ci sa bopp. ndeysaan ndax ñun ñii di natt si la natt si moo ëpp doole. te ku ci nekk watal ngay saako dugal sa biir. te koor ñëw nga am suukar am leneen dootoo jaaxle. dëgg la loolu xam nga dara mënu ko sudul xol bu rafet. dëgg la ak lu mu bëgg ku ñëw. dëgg la moom nii
bëggalul boppam de wutalul boppam. dëgg la ñun ñii lay wutal. dëgg la. lu mu bëgg rek lu mu am rek bëgg na yéene nañu ko. parce que Serigne Saliou Mbacké. ñu koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. te yemul foofu rek du ci suukar si rek. bu Tabaski jotee lépp lay teg. million yi dañuy dàtte di nga jënd xar. di nga xotti. di nga xottil say waajur. di nga xottil say doom. di nga xottil say doom def lépp seen. mais di la ñaanal nag gudd fan ak wér-gu-yaram. waaw di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. boole mun lay métti. mbaa rek lu loo nekk ci yow. yàlla ko yàlla dindi sànni ko ci àll ba. ndax ñun loo gën a yàgg rek. ñu gën a kontaan. dëgg la. ndax suñu ànd bi du ànd jébbante. dëgg la. parce que Serigne Saliou Mbacké xejoon na ku ne. ñun ñi nga xam ne dañoo nekk mag yi. nekk ci biir dañoo jox cër. bëggul ñu laal dara bëggul ñu jege dara. wallaay mu ñuy xottil di ñu jox li wàcc ci ñun. wallaay jox ñu sunu place. loolu am solo. kon nag yàlla na law. amiin yàlla na sekki. amiin barke yonent bi. amiin amiin. loolu dafa am solo. moom mii dañoo yokk jom. wallaay ndeysaan. mboolem koo xam ne nag yaa ngi na si am nga jom. yëkkatil micro bi. am nga jom. fonk nga li ngay li bu waxtu jotee. bu fekkee bala ngay tukki sax danga battale. ndax loolu yëpp ci jàppale ko. ndax bu ñëppee kii ñëwul kii ñëwul. natt bëgg a yàqu. dëgg la waaye dëgg la ko la dëgg la. loolu la dëgg lay dëgër. dëgg la alors Adji Issa man dama la bëggoon a laaj parce que dañu gis ne dañu toll jamono joo xamante ni bari na tey ay jigéen ñoo xamante ni yàq bi dafay bari lool surtout ci cérémonie yi. ñu gis ne ci biir kaay baax damay dégg parce que léeg-léeg ma for ñu ne diw ne tabaxal na ma ci kër yi ne yóbbu naa ci sama doom fii kii ne dem naa ci Màkka. ndax ay loi yu ngeen teg la pour que ku teggi dugal ko foo xamante ne wax dëgg yàlla ku la fa fekkit dana wax xam ne yow mi fi nga ko dugal foofu rek la war a nekk. waaw xam nga Sarr bokk ci dara. nga war faa jël dara di ko yàq. ñàkk fayda mënu paase loolu. dëgg la damaa yaakaar tey ji bu fekkee da ngaa bokk ci natt bi teggi ko war nga ko dugal foo xam ne ëllëg boo ko xoolee rek sa xol sedd guy. dëgg la mooy defar sa kër. wala nga jënd kër. wala sa doom bëgg a tukki nga jox ko ci mu tukki. wala nga bëgg oto jënd oto. wala nga bëgg a defar sa avenir doomu ëllëg nga defaral ko ci. ba tey bu la sa borom kër jëndalee kër. yàlla dogal tamit nga mën a am sa kër. ba tey baax na lépp ci xaj na ci njaboot gi. te tamit dimbali njaboot gi la. ndax àdduna amul solo te góorgóorlu moo gën daal ndax nit ki li nga nekk lu nekk dafa war a fés ba ëllëg sa njaboot bu ñu màggee gis ko xam ni sama yaay kat ko amoon jom la sama papa tamit dimbali waaye sama yaay tamit kenn mënu koo fay ndax li gën a yées mooy ngay dund ak sa njaboot seen papa génn àdduna wala seen yaay génn àdduna amuñu dara lañu la xoole loolu dara àdduna jaru ko nit dafa war a am jom war a góorgóorlu war a ñu ngoo ñafe bañ a xaar kenn ci boppam ndax koo taalal tey taalal ko suba ba séenee dalay dumoo yu mbaa du too ko neexati waaye bu la yàlla may nga am sa fulla am sa jom di téel a xëy di lu guddee wàcc teg lépp ci yoon siraatal mustaqiim di nga wan sa njaboot yoon ba pare tamit di nga dimbal sa njaboot ndax boo leen wanee di nga leen bàyyi leen dara soo leen tamit dinañ am jom comme ni nga amoon jom ndax lépp lu sa yaay nekk rek yàgg doom ji dina ca nekk nay lu baax nay lu bon kon yaay yi dañu war a góorgóorlu bu baax a baax ndax lu ñu góorgóorlu rek loolu la seen doom lu ñu nekk loolu la seen doom di nekk ba ci man mi toogee li ma yor natt nii tax na samay doom ko ci màgg da nga yor natt kenn rek laa yor ko amul natt yoru natt aw Fall daar ga mu nekk dafa yor natt di organiser ay conférence di organiser ay jàngi saat boog lu nekk xadi fii moo yor kaay baax ku ndaw te ñoom ñëpp dañ cee nàmp moo tax ñu di ko def kon ni ku nekk loolu nàmp yi dëggal ci yow kon kenn ku nekk war nga góorgóorlu ci baax ndax say doom bu ñu màgg rek dañ cee jubali de muy lu baax muy lu bon nag kon loolu moo tax man ku fi teggi bu dee la ñàkk fay sax naa la woo yedd la ne def ko ci nangam ak nangam ndax ëllëg man bëggu may defar samay kër di jënd samay oto te ñoom ñu may àndal amuñu ko dëgg la ndax loolu rafetul nga jekk ñi ngay àndal jekkuñu dee wuute ko sax moo ko gën man dama bëgg lu ma am ñoom ñu am ko su ma jëndee la ma or am na ñoo xam ne su ma demee Dakar su ma jëndee or su ma ñëwee dama leen di woo ñu ne xoolal li ma jënd Dakar laa ko jënd barki dem boo njaay ndax bëgg ñu mel ne man am na ñoo xam maay ànd ñoom ba lal urus ñu jënd or am na ci ñoo xamante ni ñu jënd pàkk lu ñu am lu ñu ko liggéey ma jox la ñu dem fi def ca boobu jeexee ma joxaale ñu def ca ba ku nekk am sa kër ku ci koo xamante sa kër baaxul sa néeg na ma yàlla ba astaghfirullah sa néeg baaxul dinaa fexe ba sa néeg baax ndax dinaa fexe nga am lal comme bi ma am dëgg la wala boo mënta am bi ma am di nga am boo xamante daanaka ni day méngoo moom
ndax man suma sañoon li may takk lañuy takk li ma sol lañuy sol li may fi may tëdd lañuy tëdd ndax boo yoree mbooloo ñëpp yaakaar la la ngay def da nga leen koy def loo dëgg la ndax comme ku la fa fekk naw la ñoom tam da ngay bëgg ku leen fa fekk fa ñu nekk naw leen ba tax na kaay baax noonu lañu bokkee ndey bokk bàyyi tax na fi mu nekk nag amuñ ko nga xamante da nga gis ne ko accam ñoom ñëpp a jàmbaar kenn ku ci amul kër dafa nga sa néeg ba mu rafet ku ci sa néeg baax yaa nga jubbi sa njaboot ñii seen doom tukki nañu ndax man kaay baax tudd nañu ma kër tudd nañu ma ay oto tudd nañu ma lu ne ci kaay baax tudd nañu ma ci tamit ay doom te lépp rek dañu dégg sama ndigal di ko jëfe sa xol seet da nga ñëw ne ma sama kër gi pare na yow laa ko tudde am na kër goo xam ne sax damaa demoon ngénte ji ko ànd ak ñoom jël sama ndugg yóbbu ñu teg suñuy sabar fecc di xew comme ni ñu ngénte noonu lañ ko defoon kooku sax ndeysaan li génn àdduna waaye ba léegi kër googu ma lañ ko tuddee ak yeneen kër waaye boobu rek laa ci ngénte na soxna Koddu ñu gis ne kaay baax ay yaay lañu yoo xamante ni jombul bu ñu taxawee ci wetu ci kanamu micro bu ñu waxee njaboot gi dina dégg ñu gis ne jamono toll na foo xamante ne njaboot bi xaw naa réer tuuti ci fànn yu baree bari yow tey en tant que yaay boo amoon tey message booy jox ndaw ñi ci jamono ji ñu toll ban message lay doon. waa Sarr bu ma message bi may jox xale yi mooy. am yar. am déggin. am wor may mag. am diine lool. ndax ñun suñuy waajur. ci loolu la ñu yaroon. dëgg la te ki nga xamante ne mooy suñu présidente ñu koy fekk si. loolu la ñu won ci loolu la nekkee ak ñun. ñuy wax ne. xale yi. kenn ku nekk. kenn ku nekk da nga war a defar sa njaboot. soo toogee ak sa njaboot da nga leen di woo. di leen yedd di leen xamal àdduna waaye doo ni kii sama njaboot la rek naa ko bàyyi ci lu ko neex ndax xale xamul dara xale xamul dara waaye boo ko wooyee di wax ak moom bu yàggee dina xam. te wax li ci gën a am solo mooy nga bàyyi ba guddi nga ne pëkk-pëkk sa doom. ba mu jóg nga taaj ko. ne ko nangam ak nangam. bëggoon naa nga di ko def. nangam ak nangam bëggoon naa nga di ko wax. bu yàggee. dina ne ah sama yaaykat li may wax. naa ci ñaa topp sama ndigalu waajur. def li ma wax. te bàyyi ay tereem. loolu tamit am na ci solo. waaw waaw. dëgg la. aje soxna Malla. non yooyu itam comme ni ma ko laajee ki nga xamante ne moom mooy soxna Koddu rek yeneen na ci kër gi ñu toll jamono joo xamante ne jaboot ji comme ni ma ko waxee sànq. xaw na yar gi xaw naa doy waar. tey jii nga xamante ne yéen yaru mag ñi ngeen yor. ba loolu moo leen téye ba tey jii ku leen gis naw leen tey jii lan nga war a mun a wax ndaw tey surtout xale yu jigéen ñi. ndaw yi ci boppam. yëkkatil micro bi. ndax nit dañu ne doom ja day ja. wallaay ndeysaan. ndax bu sa yaay toppee ci yoon bu baax. war nga caa topp ba xool boo naree baax. dëgg la. boo naree baax da war ngaa topp sa tànku yaay. wallaay ndeysaan. nga xam ne doxul caaxaan. fawul. wallaay ndeysaan. waaw te isa nii ñu àndal. fawul. muy dëgg. caaxaan bëgg ci dara. muy dëgg. xaalis bi ñuy tekki. ci loo fulla rek lañ koy def. wallaay ndeysaan. dañ ci fondement dañ ci eggale suñu kër. dinañ ci yóbbu suñu doom. kon nga xam ne caaxaan amu ci. te gis nañ ñu ko duñ koy defee ndax léeg-léeg nga am soxla bu jot nga ñëw ci moom. ndeysaan. mu yëkkati xaalis ba ñu jox la. nga faji sax soxla. wallaay ndeysaan. xanaa sa doom su gisee loolu dina xam ne yow mi ci jub nga ne. te loolu defal na ko lu dul benn man mii toog di wax ak yow. def na sama borom kër gaa nga ci àddina tey. ndeysaan. am na fu ñu jaar. macha allah ba dafa demoon. mbootaay yëpp. mbootaay yi sa moo ci gën. wallaay ndeysaan. man bu man foo ma mën di nekk boo ma ñaari natt ma may la nga natt. wallaay ndax ndeysaan. isa damaa defal lu rëy. waaw teraanga ju ma defal ak fi mu ma fekk loo ma ñaan pour yóbbu kër gi sa naan ko jox. mu ngi nii toog. wallaay ndeysaan. keroog moom mu nekkee hôpital fekk na ko fa muy waxtaan ak moom. kon kii dañ koy bàyyi ak yàlla. te suñu doom yi bu ñu seetee ci ñun. dinañu jaar ci suñuy tànk. ndax doxuñu daray caaxaan. am na solo. daray caaxaan doxuñu ko. daray lu ñàkk fayda doxuñu ko ndax ki ñuy fekk si it fulla fayda rek lu ñu foofu. bu julli jotee mu ne jóg leen julli. ñaan te loolu rek la. dëgg la bu demee sa kër yi loolu rek la. dëgg la bu fajar jukkee nga julli nga jàpp julli. dëgg la ñaan dëgg la. loolu la ñuy fekk si fii. macha allah. waaw kon nag di ko ñaanal. jàmm.
lu mu mën rek yàlla mën déwénu ko suñu doom bu ñu seetee ci ñun ñu sodd benn yoon ndax macha allah sonn ñu dëgg la aji sa waaw xam nga monsieur Sarr suñu doom yi mënuñoo mel ne ñun ndax li xew léegi suñu jamono loolu xewul woon dëgg la fi mu nekk nii yow sa doom mën naa bañ a doxi de bañ a dem fenn waaye mi ngi doog ci ruxam sa beneen doom toog ci ruxam yow mi yaayam nga toog ci ruxam seen papa toog ci seen ku ne yor téléphone rek waaye ku yor téléphone noo ko yare la mu ngi sa téléphone ba rek lay jël moom lay këru ci boppam ndax xale yi léegi si bëgguñu ci toog sax seen waajur yi tey ji bu ñu dolee dara ba sang sax toog boo ñëwee ñoom mi ni ñokket dugg seen i yor seen i portable lan la ñuy wax ci portable bi say xam nga ko xam nga lu baax la ñuy wax wala lu bon ngay lay wax bu njëkk boo xëyee dangay lal sag basang napp yi sax booba xew dangay lal sa basang toog teg palaat bi ci digg bi teg ci cafetière bi ñu toog nga dagg mburu si benn daggukaay mburu kenn ku ne nga teg kaasam xelli ko ni ko am yëkkati mburu ni ko am jox ko kee ñu bokk ndékkeendoo dëgg la suñu paree nga dajale say kaas dem raxas su añ jotee nga taaj sa añ lal sa basangati te sa añ ñu bokk añ su guddi jotee reer yéene tëddandoo yéene defandoo lépp waaye léegi ban xale nga ñemee da xel yi ndékki xale boo def dëggal léegi mu ne man du ma naan café man du ma naan lii looy diw ngay laaj sa doom wallaay ndeysaan looy diw yàq na dëkk bi yàq na fan laay diwee yàq na dëkk bi man de ba ma ca tolloo su ma xëyee dañ may jox kaas mburu kaasu café dagg mburu ma lekk taamu ma xamuñu li diw xamuñu diw fii ne ban xale nga ñemee diwoon sax dem ci biir sax jënd ko bër wala ci àddina xel xalaatu ko sax tey jii da ngay dem bëgglu ko nag ba jënd ko toom mu ñëw ne bëgguma toom bi sànni fa mburu ma wallaahi nga génnaat sa xaas di ko jox dañoo neggee suñu doom yi ba suñu doom sax amatuñu bi yar amatuñu kilifa xamatuñu kan moo leen jur ci àdduna bu njëkk xale yi am kersa su mag dee yoo xam yow sa nagu ba du ko gis mukk ci àdduna day sëgg ba nga xam pare mu jooy waaye léegi xale boo waxal danaa wajj jël commencé nag jël sa portable nag di commencé nga xam ne kii li nga wax ñoru ko kon suñu doom yi mënuñoo mel ne ñun man ba fii ma toog nii am naa juróom benn fukki at presque bay bëgg a dugg juróom ñaar su ma añ damay sukk dañ may tegal suñu ma tegal du ma ko ñam ba tey ci mujj li ci ak ginaar yi bari lépp bari lekkuma mënuma lekk man noonu la ma yàlla bindee daa yarluwaan laa te ki may yar mën a yar tey jii li ma la ni bokkuñoo xale yi man boo ma xoolee rek xam naa li nga bu yàgg sa doom danga koy yónni dama jënd ma café ci bitig bi mu ñëw boo wàcc escalier taxaw ci bunt bi naan yaay loo ma yónni woon loolu ci lu mu bokk ñàkk yar rek ngan ko xanaa nangam laa la yónni woon ñëpp xam loolu ndax war naa nekk déedéet sa yaay bu njëkk boo xam da ngay jël sa nopp bii sëgg ci noppam teg sa gémmañ déy ko li ñu koy jël mu dee yàlla nga dem di jëndi ko ba mu àgg te kenn du xam lu ma yónni te léegi sa doom bu defee lu da nga fa war a ñëw bu ñëwee nga caw ko ba mu xam ne yow lii waru koo def waaye sax yow yaay tool ca kaw ne ko xanaa poobar laa la yónni woon parce que loolu war naa nekk dafa am loo xam ne amoon nañ ko waaye xale yi amatuñ ko te xam naa génération bii ñooy tane bi ñëw fuufu ndoole kon àdduna yàqu na Sénégal yàqu na njaboot gi yàqu nanu li feeg daal téléphone yi di fi nekk ndax téléphone yi bu ko tubaab bi wàccee dañoo def lu baax def lu bon waaye ñun suñu doom yi dañoo ëppal dañoo jël lu bon la dañ ne ko kat yow nangoo duñ ko bàyyi kon fan la xel di yaroo doy na waar fan nga mën a waxtaan ak sa njaboot da nga toog sax leen léebal suñu ñun maam yi dañaa war a toog di léebal suñu sët yi ñun sax amatuñu seenu jot man de sama sët ku ma jigéen man la jógal xajal ma kon léegi nag noonu la sët di xamee dara dañoo war a toog nga leen léebal naan léeboo ñaa lippoon nga ne amoon na nangam ak na di leen tax ci biir léeb jooju ci la ñuy amee xam-xam waaye fi mu ne xale boo kàll xamuloo kàll xale boo ca xamu ko kon tamit ñu tamit kenn demuñu des xale yi sikkari waaye mag ñi du wax xale tamit sikkari ndax xale moom du ñu déglu waaye nag yaay wax rek loo am jël jamono ji daal moom Sarr xanaa ñu sant yàlla baax julli cant bi comme demuñu dikk ni lépp rek ñu ko def ci biir kër gi ñu sant yàlla rek ndax am na ñoo xam ne dañuy génn dem dëgg la ñi ma woo leen a woo ñi ma woo leen a yónni da ngay toog añ sax di leen jox ñuy lekk dëgg la ndax xam nga ne sa xel nga tëdd di nelaw ba 11h sa yaay xel la nga dem te kii ba jël sa cafetière diw yi def la neex doy na waar jamono jooju doy na waar fi mu nekk soxna Codou yow yaa gën a féete xale xam naa ne yow yaay gën a nand xale yi ci seen i téléphone yow nan ngay dundee loolu sa kër ak gone yi parce que li ñu seetlu mooy benn yaay amatul maanaam possibilité toog sa doom xamal ko àddina ci waxtaan boo xamante ne dañ ko mën a seq ak ñoom parce que koo ci kër goo ci dugg rek xale ku ci nekk yaa ngi ci sa ruq yor sa téléphone di manipuler na la yàlla umpale nag la fa ne lañ cey def yow loolu noo koy dundee ak say xale waa Sarr man ni ma koy dundee
maanaam man samay doom yor nañ téléphone. mais kenn rek moo ci yor téléphone bu jigéen. te day jàng. te looloo tax sax ñu bàyyi ko mu yor téléphone. d'accord mais man bu ma tëddee ba guddi. ba minuit 1h. comme wifi laa am damay jóg fay wifi bi. débranché wifi bi. mel ni robinet boo tëj rek. waaw kay ñu xam dara. bareen saa yi su ma ci samay rab dikkalee. damay jël fii lu wifi bi bu may xëy. nga yóbbaale ko. 7h laa xëy bu may xëy yóbbaale ko. ndeysaan ba 2h bu ma wàccee. laay branché waat. waaw loolu dina wàññi au moins. loolu day wàññi lu bëri. ndax xale yi boo leen bàyyee ak téléphone. dañuy fanaanee wax bu bët set. te doo xam ki ñuy waxal. wallaahi wax dëgg. bu rakkam yeewoo ne yaay kii dafa fanaanee wax téléphone. mu dóor ko kon boo dee def noonu. wala nga toog ba yàgg nga nangu téléphone bi denc. loolu dina ci am solo. dëgg la. loolu am solo la. dëgg la jërëjëf alors dama leen bëggoon laaj nag parce que li ñu seetlu mooy kaay baax ku romb fii rek da nga leen di gis jamono yi ngeen di nekk ci biti ñuy natt loolu rek nga xam ci ñoom. te kaay baax li mu ëmb dafa bëri. kaay baax dañ leen di gis ñuy organiser di woo SACBO. dañ leen di gis ñuy def ay cours du soir di jàng ci wàllu diine. loolu teg naa ci sama bët. ak yeneen yoo action sociale yoo xam ne yeneen koy def di dimbali ay néew di doole mu bëgg ngeen may ñu seetaan ci loolu parce que ñoom ñu xam ne kaay baax nekkul rek maanaam ay jigéen ñu tase rek di jokkante ak mbiru xaalis aji sa. waaw ñu sant yàlla bu baax loolu moom mooy suñu loolu moom mooy suñu lépp daal li ma la mën a wax. loolu la ñuy def di ci gën a kontaan ndax. kaay baax dafa tàmm social. kaay baax dafa mën a def. social moom kenn waxatu ko. dañu mën a def tamit fi sabilillahi te yàlla tax. ndax tey jii suñuy natt. am tey suukar bii. boo joxee bu ñu nee tey ñu ni man la bu joxee lu mu joxe da ci teg 100 francs. ku ñu woo rek day teg 100 francs mooy kees fi sabilillahi bi. kees googu moo waral bu ñu jëlee suukar si teg ko rek dañuy teg suukar ci wetam. mbaa ñu teg ci ceebam ci wetam. ndax lu mel ne ren rek def nañ ci am nañ ci 700000. 700000 yooyu lépp dañ ko jënde ceeb. jël oto. ndeysaan teg ko ci mbedd mi def ko ay mbuusi 5 kilo ak ay saaku. ku ñëw rek ngeen jox. ku ñëw ñu jox la. xamuñu pël amul xaj ak seen xamuñu naan yow daal romba rek. ndeysaan boo rombee jàdd sax ñu doon naan kaay jël. bu ñu joxee ba xam ne gisatuñu kenn dañu jël oto. dugal ko ci di wër ci biir bay dëkk. ku ñu romb jox la. dugg si kër yi foofu bay dëkk kaar dafa bari ay daara. daara yooyu daara bu ñu dem dañu la wàcceel juróomi mbuus bu nekk. 5 kilo ci nekk. nga xam nga loolu bokkonte ku nekk rek dañu ko jox ñaar fukki kilo juróom. wallaahi ñaari jàkka yu nekk rek saako ñaari daar yu ne saako ceeb la. silmaxa yi fi nekk tamit di jigéen yi. dañ leen di jox ak ku ñu xam ci silmaxa dañ leen di jox. yu góor yi tamit dañuy leen di jox ñoom ñooy séddale seen bopp. bu njëkk fu ne dañ fa yóbbu saako suukar. waaye léegi ceeb bi dañ koy natt. ku ne 5 kilo ku ne 5 kilo ba tey ci mujj xar dafa dem marché gis benn silmaxa muy dugg. mu naan ki mu delloo damaa ay tuur suba si tuuru silmaxa yi maa ko aye xarit ne ko xam nga ginnaaw rek kër Issa Sène mu ne waaw mun ko day mayeb ceeb demal mu jox la ceeb ba. mun ko yow yaay kan mun ko man la xalifa mun ko kuy sa yaay mun Issa mun ko kooku di sama jigéen xaaral ma woo ko. daf ma woo ne man kat dama dugg waaye sa doom ji ku ñu ceeb di nga. soo ceeb mooy góor gi ma gisoon mu toog fii nii bokku la kooku sax bokku la kooku tam silmaxa la waaye dafa jël seen wàllam. moo doon waxtaan ñu ci yonent bi jox nañ ko wàllam. kii otom la gaari woo ma ne man de maa ñëw man ko demee boo demee kër ga nañ lay jox juróomi mbuus muy ñaar fukki kilo juróom defe naa loolu sóor na mën a. dëgg yàlla loolu kon ñuy sant yàlla bu baax ci dimbali bi. booleeg jàkka yi ba démb ci mujj am na jàkka boo xamante ni day liggéey ñëw si ñun wax ñu. ba démb ñu woo ma ne ñun dañ leen fàttali. ñu jëlaat xaalis jox leen. ñu def seen jàkka yi. kaay baax daal li mu def ci social kenn mënu ko wax. soo waxee li dina am loo xamante doo ko mën a wax. kon dañuy dëxañ yëpp xam ne rek ni kaay baax di mu nekkee. yàlla moo ko def. lu natt kese de dafa am lu yàlla dugal ci biir. ndax li yàlla dugal ci biir moo tax lu ñu ci jéem dañ koy mën kaar macha allah. lu ñu ci def ci lu baax tamit day gën a yokk waaye dellu ginnaaw mukk ci àdduna. dëgg la ndax fi saabilaay bi dana nekk juróomi saakuy suukar kese. te ñuy dem bay jënd 1 tonne 500. kon xam nga ne xel ci saraxe rek. loolu xam nga am na solo loolu am solo la. te dañ koy gën a mën ndax daara yi ku ñu yóbbu ak jigéen ñi nga xam ne dañu nekk si bay dëkk. su ñuy dem dañuy dàq ak oto bi dañuy taxaw di leen jox ñuy daw di ñu topp ndeysaan. nga xam ne jamono métti na. te am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te amuñu fuñ ko jëlee xamuñu fuñ ko jëlee. kon man nee naa leen saako su ko ñuy tegg di ko naanal suñu bopp
man 100 francs yi moo ma ko gënal. ndeysaan ndax dimbali bi ñu ci dimbali doomu aadama ji ci weeru koor bi. man moo ma gënal lépp. kon daal kaay baax. mi ngi nii rek waaw ñoom daal moom ñoo ngi ni ci loxo yàlla. macha allah yàlla nañu yàlla gën a. macha allah yàlla gën a yokk taxawaay bi. parce que lu am solo la. alors soxna Malla bu fekkee ne donc am na loo ci yokk ci li mu jot a wax ci wàllu social bi. ñu door a ñëw nag ci beneen pàcc bi mujj. li ma la waxoon sànq rek may la ku nekk gis na ci boppam. dëgg la ndax mënoon nañu koo yebale ci ñun ñii di natt si rek. dëgg la. waaye jullitu yàlla yi mu ci boole. ndeysaan ak jàkk yi. ak boole ku am bëgg a tabax jàkk baa nga bëgg a de mën nañ dem ci sa seet. wallaay ndeysaan gaay baax. ndeysaan loolu kenn xamul fu mu yem ak fu mu commencé. wallaahi azim. du mu séddalee suukar si ba pare dafa jël di ay tolli ceeb teg. nii mu ko waxee di wër di ko joxe di natt di joxe. loolu du mën a asaal. lay seen du mën a asaal. loolu yëpp. ci lu baax rek. dëgg la ak bëggal ju jàmm. ndax mënoon na koo yeb rek ci ñun. te du jariñ dara ndax loolu moo ci uttu yàlla. lii mu def nii boole ci jàkka yi ak jumaa yeeg yëpp ak silbaxa yi. loolu dara fay loolu. dëgg la kon li ma ciy wax rek yàlla na yàlla defal jàmm. amiin amiin yàlla ñu teewaat dëgg déwén. amiin ñu toog fii di ko waxaat. amiin amiin ñëpp a fekke. amiin kenn bañ a manqué. amiin seen caali. macha allah yàlla na yàlla defal jàmm. amiin ko boole jullit. amiin amiin jërëjëf soxna ñu bëgg lañu. wallaay jërëjëf soxna Malla alors Koddu soxna Koddu ñu gis ne groupement bu amee ni solo di Kaay Baax mosul leb banque fonds propre lay demee maanaam seen xaalisu bopp la te xam naa ne mosu leen am financement. donc alors tey jii wax dëgg yàlla groupement bu mel ni bu amee taxawaay bu toll ni ci biir commune bu Mbour ndax jàppoo ne jot na nag autorités yi gëstu leen yow mi nga xamante ne xëy na yaa ci gën a féete ndaw yow laa bëgg nga defal ma plaidoyer bi ba ñoom bu ñu ko déggee xam ne dëgg-dëgg jot na nag ñu gëstu leen. waa Sarr di la gërëmaat rek di gërëm Info TV. di wax ne Kaay Baax taxawaayam. musuñu am financement banque. suñu présidente musul jël banque. ndeysaan. musul am politicien bu ñëw fii. jox ko xaalis. pour mu jox ñu ko. dëgg la. suñu doole rek. la ñuy demee ak suñu jom. ak suñu fulla ak suñu ngor. Kaay Baax social bu rëy la ci biir. lépp a ngi ci biir. bie màkkaa ngi ci fi mu toll nii comme Fès dañ ne tijaan yi. ñoo gën a bëgg Fès. fa ca Maroc. ca Maroc. mu fas yéene taxawal benn mouvement boo xamante ne. pour Fès lay doon. est-ce que. ndax Fès tijaan mën na fa dem. murit mën na fa dem. wallaay. ndax suñu yonent bi. sang-sang yi. fu ñuy defaroo la rek. fu ñuy defaroo la rek. wallaay ndeysaan. te ñun ñëpp. yonent bi lañ bëgg. ndeysaan moom lañ gëm. wallaahi. te ku sañoon. boo amagul pour dem Màkka. mën nga dem Fès. dëgg la. mi ngi mel ni rek dem nga Màkka. te fi mu toll nii ci projet boobu la nekk. est-ce pour que ñu taxawal ko. yàlla na ko yàlla mottali. yàlla na ko yàlla ak yonent bi mottali. macha allah ba kenn ku ne gis sa bopp. social la boo xamante ne ku feebar. soo ñëwee. moom mi nga xamante ne mooy suñu présidente dina wax. am nañ ko feebar tey. bu ko defee social la. kenn ku nekk joxe sa alal. ñu jox ko mu jël jox kooku ci sutura. jàkka bu amee dinañu wax kenn ku nekk def mu yóbbu sa jàkka ja ay tonnes ciment. social la daal. dëgg la bu rëy. dëgg la ci biir Mbuur. kon nag képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy déglu. war nga cee mën a jàpp. ci social bi ñu nekkee. lebuñu nag moom leb suñu présidente lebul banque. jëlul projet. jëlul xaalisu tamit. dëgg la. politicien. waaye koo xamante ne bii seet nga te yàlla tax nga indi jox ko boo ko joxee tamit social la rek. ku am feebar dina yëkkati jox la. dëgg la ku am problème it te ñëw wax ko ko. dina yëkkati jox la. mais moom daal. suñu doole daal. la ñuy demee ak moom te moom loolu la bëgg. dëgg la waaw loolooy dëgg. te bi ñu ko dalee def ak léegi réccuwuñ ko. ndax lépp a ngi ci biir. macha allah waaw. mu nekk ay donc message bu am solo boo xamante ne ñu ngi ko jagleel surtout autorités yi donc waaw aja aji Issa. waaw monsieur Sarr. ñun ñu ngi ak procès. ndax li tax ma wax la ñoo ngi ak procès. damay toog di gis ñuy leb banque dem ay jafe-jafe. di ñëw ci man guddi ni ma boo ma dimbali suba am naa yaakaar nañ ma denc. nañ ma denc. te tamit
boole bi alal jàmbur fay lañ la wax. nga dem dugg ci mënoo koo fay. looloo tax ñoom dama leen naan nañuy leb ci suñu biir ñun. suñu xaalis si bopp ci la ñuy jël. man di leen ci lebal. ñu ciy liggéey suñ ci liggéeyee bénéfice bu ñu ci am ñu ngi ko denc. su xamante dund nañu ba nga xamante natt bi jeex na. jour bi muy jeex ci la ñuy séddale bénéfice bi. bénéfice bi banque waroon a téye tey di ko jariñoo. ñun ñoo koy téye suñu bopp ñun ñoo koy jariñoo suñu bopp. ndax ay jaboot lañu. te daa am ñoo xam ne dañoo néew doole. te tamit nit ki booy ànd ak ñu néew doole da ngay xam sa bopp. ndax kenn amu fi doole sax yàlla rek am doole waaye dañoo tanaante ndax am na ñoo xamante ne mën ñoo lijjën sax tey jii dara. booy ëmb nag da nga yiiraale ñi am ak ñi amul. dëgg la man samay mbir dafa xaw a doy waar ndax man ki gën a néew doole kooku laa gën a mën a. jàppale ak ki am doole. ndax boo xoolee ci ki am doole rek ki amul doole daal di gis boppam moo tax da ngay gën a booy bu may kii dara sax damay xool ko gën a néew doole li mu àttan rek man loolu laay tëral loolu lay tax na damay di financer xaalis ñuy liggéey. suñu liggéey bu weddee ñuy fay ba mu mat ñu dajalewaat. séddalewaat suñu séddalewaat te bénéfice yëpp dañ ko ci boole di ko joxewaat. su yàlla dogalee ba nga xam ne ñu ngi jeexal ci la ñuy boole bénéfice yëpp séddale ko ku ne yóbbu nga xam ne kat ma sama projet lii laa ci am. sama intérêt projet moo ngi nii. ñu ci biir kaay baax noonu la ñuy liggéeyee. ndax bëgg lu noppal ñëpp rek. dëgg la donc mu ngi noonu mu nekk ay kaddu yu am solo yoo xamante ni wax dëgg yàlla autorités yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bu Mbour waaye itam ñi ŋànk réew mi war nañu mën a ñëw jàpp ci wax dëgg yàlla gunge waa kaay baax ndax li ñuy def ci social ci Mbour dëgg-dëgg wax dëgg yàlla lu amaam solo la donc mais bu ma doyee la laaj ndax mës ngeen a seeti jaraafu dëkk bi waxtaan ak moom ci ndimbal boo xamante ne mën na leen ci jàppale mosu leen dem seeti autorités yi fi nekk. déedéet ndax man bu ma yàlla dimbalee maa ngi sant bu baax ndax nekk naa ñaari yoon conseil municipal Mbour. jamonoy Fallou si la ñoo doon ànd. musuma dem ci Fallou ni ko may ma. musuma fa yebal kenn tam mu ñaan ko. ndax man dama xalaat li nga dem di ko ñaan nga góorgóorlu ñëpp ko sa bopp amal ko sa bopp moo gën. dëgg yàlla ndax koo ñaan te ñaan ko suba rek dala yàpp. te tamit jigéen warul ñaan. ku dul borom këram rek waru koo ñaan. musuma ñaan. te bëgguma ko may àndal ngay ñaan. surtout que politicien sax surtout politicien boo ko ñaanee moom day bëgg. mu ngi noonu te man yooyu laa xam nga koy ñaan mu lay may. dëgg la fu mu la aw loolu foofa ngay aw. dëgg la booy àndal ak moom te yàlla tax. waaw loolu day dëgg. bu ko defee te ngay doxee sa doole ndax ñun sama kilifa nga xam moom moomoon kër gi tey jii. politicien la woon. waaye daf ñu doon jox xaalis ñu téye leen ko bu leen ñaan kenn. ndax boo ñaan dañ lay yeb. ci la moo ñu yàq. ci duñu ñaan man duma ñaan góor te moom nga kenn ko am jëkkër di ñaan góor duma dem tamit ci benn góor di ko wax samay soxla déedéet waaye nag yàlla may nañu fi suñu càmmañ boo xamante ni mooy Modou Gueye ci kaay baax la bokk wax dëgg yàlla moom dina def suñuy jàng moo ñu ay 16 anuñu baas may ñu ko suñu soxla daal lu mu ci yëg ne ñu ko may waaye duñ ko ñaan nag mel na moom daal laa sañ a waat ni Modou Gueye kaay baax yëpp ñu koy nuyu sax waaw ñu koy nuyu romb nañu léegi ba ñu tàllal loxo moom mooy góoru kaay baax ndeysaan bari nañu góor na waaye mel na moom dong moo tax xam suñu soxla dëgg la ndax bi feebar bi amee couvre-feu bi amee moo ñu andil ay baas moo ñu andi ay sées ñu deen ci toog bu leen toog sax ci suuf te ngeen di soriyaan toog lu ñu nekk rek moo cay nekk ak ñun te it musuñu ko ñaan musuñu ko moom mooy xalaat rek xalaat nit ñi que dara war na ci ñoom muñu koy defal waaye à part Modou Gueye kenn musul wax ni kaay baax taxaw na ci man ñaan ma wala kaay baax ñëw na ci man wax ma soxla dama leen koy tere sax ndax bëgguma ko man te ko ci def tam su ma ko déggee dama lay soow ndax jigéen nga amoon ñaar loxo dangay góor lu ñafe soo dee ñafe looy ñaan góor pour sa jëkkër baaxul dañ lay jëpp dëgg la jërëjëf soxna Adji Issa Sène balaa ñoo nag ñëw ci cappaandaw bi ñu bàyyi leen parce que ku ci nekk itam wax dëgg yàlla sa borom kër ñii a ngi fi ñii yàlla dogal na nekkatuñu fi. te itam bu ñu yegsee fii. yàlla ak ñooma. te mënuñoo toog ci plateau bu mel nii wax dëgg yàlla te itam waxuñ jëmale ci bu góor ñi. dëgg la feet bi jigéen ñee ko moom. waaye itam góor ñi am nañ ci solo lool ci kër ya. ñoo jox soxna Malla. waaw. suñu góor yi nga xam ne nekkuñu fii yàlla su fooyee ci seen kanam. amiin yàlla fi yàlla bàyyi. amiin. ma lay yokkaat tuuti rek li may wax ci Adja Issa. dëgg la affaire banque ci boppam. même dañ koo tere. li wax ne bàyyi leen leb banque. ndeysaan soo gisee mu def fii procès looloo tax. bu leen leb banque day ci sutura
ndax léeg-léeg ñu situation boo xam ne du fekk nga yor loola loolu yëpp day sonal lii moo tax mu ubbi fi projet boo xam ne suñu teggee dina teggee ñaari loxo di ko lebal di ñu ko lebal ñu koy fay par weer loolu yëpp ci bëgg ñu am jàmm rek wallaay ndeysaan billaahi am na solo ñu am jàmm rek seen am na solo waaw yàlla ñu yàlla defal jàmm amiin defal ko boolem jullit amiin defal ñu cat ak seytaan amiin yàlla ñu toog ba déggee déwén ba ñu toogaat këj ba ñu macha allah macha allah soxna Koddu waaw Sarr ba ñëwaat rek ci li nga ma laaj ndax jigéen moom lu mu mën di am rek borom këram moo ko may am na solo ndax bu du woon borom këram dara du sotti dara du taxaw kon nag ñun jigéen ñi nañ dimbali góor ñi suñu borom kër tépp képp kuy jigéen samay moroomi jigéen képp kuy jigéen rek maa ngi lay ñaax ci 8 mars bii bu fekkee daawoo liggéey nga jóg di liggéey am na solo parce que 200 bu ko fa 200 fekkee 400 lay doon boo koy dajale ba mu yàggee dina mën a faj wallaay ndeysaan te kaay baax gi de bu fi nekk di nga fas sa ndigg fas sa sër ba mu dëggal bul ñaan ndax góor boo ko ñaanee tey ñaan ko suba rek yabeel daal di dëgg la waaye bu fekkee da ngay daan sa doole di am li sa wërsëg te xeeboo ko yàlla mën na laa fulal li nga am macha allah kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax sant suñu ñaari waajur di sant suñu borom kër di santaat suñu président bi nga xamante ne Adji Issa moo ñu jàppale daal moo ñu tette tamit macha allah dañuy bàyyi suñu kër ñëw moo ñu tette daal ci lu bëri dëgg la li may wax rek kaay baax li fi nekk dafa bëri ay visa ngi ci lépp a ngi ci biir lépp daal loo xamante ne daal lu ñu mën a wax lépp mooy li ma doon wax rek lu si bëri dafa nëbbuwul waaye lu bëri dafa nëbb lu bëri dafa nëbb ay oto ngi ci ndeysaan ay kër a ngi ci macha allah ay visa da ngay gis nit bëgg àdduna def solu ak summi métier da lay woo ba nga ñëw mu ne la baal solu ak summi ndeysaan day wees ndeysaan utal kër ndeysaan fondé sa famille wallaay ndeysaan moo gën bu sa borom kër mënul jàpp fi nga jàpp fii dëgg la te loolu yëpp mi ngi ci biir kaay baax macha allah kaay baax li mu ëmb bëri na macha allah waaw macha allah Adji Issa waaw Sarr ñu tàggatoo tàgg bu du tàggoo rek ñu sant yàlla bu baax di sant di julli cante bi di ñaanal suñu borom kër yi ndax nee na doole jigéen góor doole saxaaraay suñu borom kër ñooñu jàppale ba tey lii ñu am ko dëgg la mais gërëm nag papa xale yi muy Mor Fall Jama ndeysaan dafa tabax këram ba mu rafet mu may ko jigéen ñi ndeysaan bi mu nekk na fi dudd na ba ni mu génne àdduna yoonam nekkul ci kër gi su ñëwee fekk fi jigéen tamit day moytu ndànk dugg si biir tëju ci biir néegam su génnaatee moytuwaat ndànk dem suñuy tëgg yoonam new ci lu ñuy def ci kër gi daal daf ñoo mayoon jigéen ñi kër gi ba tey loolu tax kër gi këru jigéen ñi la kooku dañ koy ñaan yàlla na ko yàlla xare amiin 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 yàlla na rëccu lu mu fi doon def ma koy sant bu baax ndax moo ma indi mbuur ba ma xam mbuur ba lu ma am ci mbuur ma am ko ci mbuur ndax jiite ca ga joori maa wa ca xay ga ma beeg ma jaañ faal kenn mënu koo fay ndax daf ñuy yar daf ñuy yar bu baax a baax mosul nangu ñu taxawaalu te lu ñu bëgg mi ngi ko def fii ma toog nii géttu xar la woon saa yu ñëwee day rey xar bu reyee du lakk ñu demee ñu jënd boisson yëpp nag Espark rek ci mos a xam. soo xam moom lañu jëndee Espark. yaa ngi wax lu yàgg. kaay lañu jëndee Espark bu ko waa Espark amatul. ñoo mu jënd ñu Espark mu jënd boisson moom lépp rek dama jëndee Espark lakkal ñu. xaaj bi bu ñu xëyee togg ko añ. jiite ca gëjoor yi kooku kenn mënu koo fay. mooy bàyyi Xadi ak bàyyi Mohamed kooku jàmbaar la woon. macha allah jërëjëf. yàlla jële ko fi nag. jox ma beneen góor bu koo xam ni kenn la. ca yar ba. ca fulla ja ca ngor ga monsieur le maire Tafsir Demba Diouf koo xam ni kooku dama ni leen wàll yu buy dox ci kaw suuf ñu xamuñu bëggul dara yanuwul dara bu bëggoon dara kon bala muy génn àdduna bu ñu koy miraas ñëpp a taxaw waaye miraas a motu sax 5 minutes ku ne jël na nga ci am ba ku nekk dem ndax moom dafa bëggoon rek yàlla te yàlla kese moo ko ekkati woon yàlla kese ko ñoon soo xam ne Adja du ma yàq sama dëri doom ndax maire bi loo ci jël boo léegi itam say doom lu bu ñu solee ñu ni ca la jóge suñu tekkee ñu ni ca la jóge lu ñu am ñu ni mooma kon naa bàyyi yàlla lépp li sama wërsëg doy na ma sëkk bëgg ma nag yemalu ma ak dara ci àdduna yàlla na leen yàlla xare àjjana amiin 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 yàlla nañu réccu lu ñu fi doon def ñaan tamit borom kër yi fi jóge yëpp di ñaanal suñu xar yi ak suñu am di jàmm fi jóge yëpp yàlla nañu xippee ji àjjana
di ñaanal tamit borom studio bi ndax dëgg nag borom studio bi mën ma ko fay ndax mel na ci man melokaan boo xamante ni barke Sëriñ Babacar Si dama toog yaa ma ne xarit damay bëgg a baadoola nag Saar mi tam daf maa may lu ëpp day añ fii day ko fekk mu téye platam dañ man ko Saar ñëwal bokk mu ni tegg añ man ko añal ba pare mun ma naa ñëw rek bala moo di sa añ bi sedd guyu moo yore lépp nag cooli mooma moo yore réglé bi moo yore xaalis moo yore yëpp moo yóbbu banque mooy dikk mooy toog maa ngi ko ñaanal yàlla di ko ñaanal njabootam moo xam lu mu bëgg ci xolam yàlla na ko yàlla defal sama doom la sama xar damaa dem mel ak moom doomu di yaay doom bañ sax la ñu léegi dutuma yaayam ndax ni ma ko sonalee ñu bëggante ko tamit mu jox ma taalibe gu mat sëkk def ma ni kon ndeyam ji ko jur kon mun ma ko fay yàlla na ma ko yàlla fay yàlla na yàlla studio man na li ma ko ñaay yàlla na raw TFM rek laa ko jërëjëf soxna Issa mu nekk ay kaddu yu am solo waaye nag fàttali naa ne la wax ne wax dëgg sañse ngeen tey sañse yi rafet na macha allah sañse yi moom rafet na def ngeen ba mu baax bu ngeen amee nag ñoo xamante ne bëgg ngeen leen la gërëm ca koñ ya ngeen dëkk aussi occasion la wax dëgg yàlla ndax jombul am ngeen ay dëkkandoo yu baax yoo xamante ni ñu ngi jëflanteeg yéen ay lu baax nit ku mel noonu boo ñëwee aussi ci studio dana baax ñi lay seetaan nga sant leen itam bu ngeen amee ñu ngeen di sant occasion baa ngi noonu acca mu ngi noonu soxna Koddu. waaw man maa ngi sant sama waa koñ ndax fii laa dëkkoon ginnaaw raay te yàlla def ma dem Grand Mbour Grand Mbour nag ma am fa samay dëkkandoo yu baax samay xale yu baax sax duñu def te tàgguwuñ ma duñu wax te tàgguwuñ ma si jiital nag ci cant gi sama dëkkandoo bu ma jàkkaarloo di Aana Camara dëgg la muy nit ku ma bëgg nit ku bëgg sama njaboot su ma dee dem sax bu ma mosaan di dem boobu amaguma ku ma xaar sama njaboot yëpp këram laa leen daan bàyyi ba dem ba ñëw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag di sant waa Pikine nga ma jógee ñëw Mbuur réccuwuma it li ma doon ñu jógee Pikine di ñëw Mbuur ndax sama papa Pikine la dëkk ñaawaat lañ koy wax ñu dëkk Pikine i ko taaf mu nekkoon social bu mag nag politicien bu mag la woon moom Senghor la daan àndal ba Senghor jàllee mu nekkoon ci Abdou Diouf ba ni mu génnee àdduna man nag maa ngi fii Mbuur day sant yàlla bu baax nag di sant suñu présidente bi ndax tey bu ma toogee Mbuur tey bay mën a wax ci média rek moom la jërëjëf ma koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér lu mu dund daal doyul lu mu dund rek doyul jàppale na ma ci biir jàppale ma ci biti macha allah waaw yal na yàlla def daal fanam diw dot macha allah barke Seydina Mohamed ñaanal ñëpp waaw Sarr li nga wax rek boobu am na solo bu baax a baax di la sant yow mii nga xam ne yaa ñu woo fii dégg nga li Adja Issa wax ci yow yàlla nga yokk ba yëg amiin yàlla na yàlla defal jàmm defal ko mboolem jullit di sant sama mag Loo Si Cissé mi nga xam ne sama mag la sama yaay la sama lépp la dëgg la ndax ba bu ñëwee Dakar Pass fa la ma fekk te dafa mel ni dañoo bokk ndey ak baay xoolal lii rek Adja Binta Mbaye maa ngi koy sant Adja Awa Fall Adja Ndiaye Guèye macha allah ñoo takkaloo macha allah ak sama saalum yu ñaawul yi macha allah waa koñ bi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal tawféex baax a baax waaw nañ doon def li mans nag masha Allah sotti da ca jàmm ak salaam macha allah Adja Issa yow ñu bàyyi la nga daal di tëj waxtaan bi waaw ñu ngi sant yàlla nag di wane suñu kontaan gi moom am na fu mu commencé waaye am fu mu yem ndax 8 mars bi dëgg nag ren mooy suñu première édition ndax ñoom daaw ñu ko def Fawatoom ñoo ko daan def waaye nag dañu ma taxaw ren daal dañoo bëgg daal def 8 mars ma ne nañ leen essayé ba xam na dem di waaye am naa yaakaar na dem ndaxte tey jii kontaan na ñëw ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ndax man mënu ma leen a fay dañ ma jiite ba pare bëgg ma ndax gis nga leen li Sarr bu ko ni ma nee ñam ma ànd rek a jub nag waaw dama yaakaar ne yow boo dee gor ay ni dajal seen yëf di la ko dénk yow war nga am ngor ba delloo leen seen yëf kon am na loo xamante ni nii wax dëgg yàlla tamit ngor rek koy fay dëgg la ma leen di ñaan yàlla nag di ñaan nag sama waa kër dëgg nag sama doom yi jàmbaar lañu ndax li ma njëkk a wax rek taaw bu góor bi mooy Sarr ki ci topp Xadi Faal ki ci topp Amadou Diallo mooy caat mi ci natt bi mooy caat waaye ñi ngi góorgóorlu di ma jàppale ren sama réglé wax dëgg yàlla macha allah karkaar ñoom ñett kese ñoo ko réglé ba mu baax ñu yóbbu fay suukar si ñëw toog kon defe naa ni ñooñu amee naa leen njukkal maa leen di gërëm bu baax di gërëm nag soxna Xadi Japp bi nga xam ne naa ko yow yaay soxna umu juróomi fan ci tey mi ngi toog tegale rek te togg gi pareegul kon maa ngi koy ñaan yàlla gudd fan nga ànd ak wér di ñaan yàlla ba mu ñëwee benn moromam di ñaan sama taaw mati
di ñaanal ba ne mati bu ndaw bi sa xarit sa jigéen yow di ñaanal sama sët yi di ñaanal ñëpp di ñaanal koñ bi ma dëkk Ami Diouf mère Ndongo ak ñëpp daal man daal bu ma limee damay juum di nuyu nag sama seex di sant sama seex mooy Awa Guèye jàppale na ma say faal ñoom Mbayang ñoom Mam Guèye man daal su ma limee damay juum maa ngi sant ñëpp sant ñoom Oumou Sall Fa Ndiaye ku ma xam-xam ne Fa Ndiaye mooy sama baay faal man moom xam naa ku may rey moom ngay njëkk a rey soog maa rey maa ngi koy sant bu baax di sant sama doomi góor yi ku ñuy wax Omar Ndiaye Guèye moom defe naa ne mooy suñu baay faal maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ñaanal xale yëpp koñ bi yëpp di ñaanal suñu imaam yi na man samay imaam ñooy samay xarit awma ci ñoom lu muy su ma soxlaa dama jubal ci ñoom ne imaam nangam nag ak nangam ñun ma nangam ak nangam te defe naa jullit bu nekkee ci koñ xartoog ay imaamam rek yàlla bëgg na ko kon maa ngi leen ñaan ñoom tamit yàlla defal ñu wér lool yàgg ñoo jiital yàgg ñoo ñaanal sama kàddu gu njëkk daal mooy sama kàddu gu mujj kaay baax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn dafa am nag ñoo xamante ne foo jaar tudd leen waaye man ñëpp mu bëgg naa ñëpp maa ngi gërëm ñëpp daal di sant ñàpp di ñaan yàlla nag suñu première édition bi yàlla na gën a nekk ay téeméeri édition te ñu fekkee lépp mu gën a neex na nag moom neex moom fu ñu ko commencé ak fa la yem ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax di ñaan yàlla nañu ko téewi déwénaat ci rafet fekk salaam jërëjëf soxna Adji Issa Sène mu nekk ay kaddu yu am solo yoo xamante ni en tout cas plateau bi riche na tey donc ñuy ñaan yàlla comme ni ngeen ko waxee rek ñu fekk ko ay déwén di ko yàgg di féete kenn bañ a manqué wax dëgg yàlla ci jàmm ak salaam leen di sant bu baax nag ci vraiment seen taxawaay ak nangul bi ngeen ñu nangul ndax mu doon ngeen a joxe ngant waaye wax dëgg yàlla bi ma ko waxee Adji Issa ci sawar lool mu itam mu dëppoo rek ak jëmm ji ni mu yaatoo macha allah ñu koy ñaanal yàlla wax dëgg yàlla gën koo sàmm njaboot gi yéen itam suñu borom sàmm leen sàmm seen njaboot barkeel njaboot yi donc ñu yàgg di ko féete comme ni ngeen ko waxee rek di leen gërëm di leen sant kàddu gi bu rafetee rek ñu xam ne ndimbal suñu borom la bépp rëcc bu ci nekk rek ñu xam ne matadi doomu aadama la